yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabi bi ñuy wax Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. xadis bi mu ngi ci Buxaari. xadis yëpp am solo waaye yenn saa yi da ngeen di gis ñuy seetlu naan xadis bi am na solo lool mooy que ne nit ki daf cee war a taxaw méditer fexe ba loolu nekk ci moom. Mughira mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a taxaw di julli ba tànk yi mel ni luy néewi. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa du yow la yàlla wax ci alquran ne yow yonent bi jéggal nañ la lépp loo nar a def ak loo def ak donte ne yonent bi amul benn bàkkaar waaye jéggal nañ la li weesoog liy ñëw yëpp. xam nga lu ko yonent bi tontu afala akunu abdan shakura est-ce que du ma nekk jaam boo xam ne cantaakoon la day sant yàlla tabaraka wa taala ba sant jeex. sant yàlla dafa jafe lool, dafa jafe xéewal la ci xéewal yi gën a rëy. gis nga moo tax yonent yàlla Ibrahim doon wax naan rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. yow yàlla na nga ma yombalalal ma mën a sant ma mën a gërëm xéewal yi nga xamante ne xéewalal nga ma ko. xéewalu nekk nit, xéewalu dund, xéewalu oxygène, xéewalu non jarul sax ñuy lim lan moo nekkul xéewalu yàlla. lan moo nekkul xéewalu yàlla. seytaane mën na la jay ba nga foog ne sa réussite bi sa pexe bopp la wala sa jàng la wala sa liggéey la wala sa ñaan waajur la wala sa bëri pexe la. wallahi daf lay jey. am na ñu def lu raw li nga def fuuf te amuñu dizaine li nga am. kon del gërëm yàlla tabaraka wa taala te del ñaan yàlla mu yombalal la nga koy gërëm. te yàlla wax na ci alquran mu ne la in shakartum la azidannakum. mu ne bu fekkee ne gërëm ngeen li ma leen may rek danaa leen yokkal. te ba muy wax ne dama leen di yokkal dafa indi dañu tuddee nuunu tawkid al thaqil, maanaam dafa feddali ne saa yu ngeen may sant ma leen di may sax di leen yokkal. kon jàmm bi nay sant yàlla di xool itam xéewal yu ko yàlla may. saa yu réussité dara na sant yàlla, saa yu échecgee dara tamit na sant yàlla, ndax xam ne échec boobu noonu ngëneel la ci moom. amaana dafa doon ut loo xamante ne baaxul ci moom te wallahu yaalamu wa antum la taalamun. ngay wax nit ñi di la déglu di bëggee ci yow di bëggee yeneen bi sallallahu alayhi wasallam ci yow xéewalu yàlla la. am nañu la ëpp xam-xam, am nañu la ëpp audience ak yu mel noonu yëpp, peut-être fekk li ngay jeexital bi ngay def ñeneen ñi defuñ ko. yaa ngi liggéey di am xaalis, xéewalu yàlla la. te yàlla dafay bëgg xéewal yi di feeñ ci nit ki mu koy feeñal positivement, dégg nga. waaye muy sante yàlla ci jëf. bu la yàlla mayee alal nga koy joxe, bu la mayee xam-xam nga koy joxe, bu la mayee doole ngay dimbali, bu la mayee xalaat bu baax nga koy joxe, yépp nga koy joxe ngir yàlla. moo tax yàlla ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. xéewal yi la yàlla xéewale dee ko waxtaane positivement, nga bañ cee jublu puukare. yàlla nañu yàlla may ñuy mën a sant xéewal yi bi jaahi rasulillah indallah.